asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Voilà, dañoo seetlu que ne da ngay gis toujours sa téléphone mi ngi am ay notification yoo xam ne mi ngi la déranger, maanaam ci menu démarrage bi da ngay seen ay message yoo xam ne toujours daf lay déranger léegi nga bëgg ko arrêter. dama la bëgg wan naka ngay def ba boo bëggee yooyu noonu di dikkaat naka ngay def, mais dama lay wax bu fekkente ne tu es de nouveau dans la chaîne Africa Tech, boo demee nga abonné fa, mais aussi ngay bës cloche bu ko defee da nga mën di jot suñuy prochaine vidéo, mais aussi ngay aimé vidéo yi te di ko partagé, dinañu yokk di ñu dooleel. Voilà, léegi ginnaaw avant may commencé nag dafa am benn parenthèse bu ma leen bëgg a expliquer, mooy yaa ngi seen sama message bi mi ngi wàcc, maanaam yaa ngi gis que ne man maa ngi connecté, maanaam am naa page internet, maa ngi nekk si internet. Voilà, gisoo sama données mobile, gisoo aussi sama wifi activé, donc ça veut dire que man mën naa utiliser connexion internet via Bluetooth parce que yaa ngi seen sama Bluetooth mi ngi activé. léegi méthode boobu noonu laa la bëgg wax, bu fekkente ne intéressé na la dinaa la bàyyi lien bi dans la description, bu ko defee da nga mën a xam naka lan koy defee. Voilà, donc loolu la woon. léegi ñu dem ci sujet principal bi. léegi pour cela fekkente ne da nga bëgg a désactiver sa message yi nga xam ne daf la perturber fii nii yëpp, fekkee da nga ko bëgg a désactiver nooy def, da ngay ñëw Chrome. Voilà, léegi une fois arrivé léegi da ngay ñëw ci trois traits yi, ensuite nga ñëw paramètres. Voilà, ensuite nga descendre nga ñëw ba paramètres de site, ensuite nga ñëw tous les sites. Voilà, léegi yaa ngi seen site yi nga xam ne déjà mos nga fa dugg yëpp, site yooyu yëpp day activé fii nii. léegi site boo xam ne désactivé nga ko dootoo ko fi gisaat benn message am, maanaam doo gis benn message am di ñëw. léegi pour ma leeral leen, léegi dañu xool ban site. supposons ñun ñu ngi ci site bii nii ci suuf. voilà, site bii nii di ñu envoyé ay match. voilà, comme site bii nii Google bii nii nga xam ne mi ngi ñu envoyé match Crystal Palace et Liverpool. voilà, léegi ñun moom lay désactiver. léegi dañuy ñëw fii, léegi moo ngi nii. kon léegi ensuite ñu bës réinitialiser, ensuite ñu bësal réinitialiser, même chose, effacer et réinitialiser, même chose. voilà, léegi boo ko defee ensuite ñu descendre xool. voilà, léegi désactiver nañ site boobu noonu. léegi ñu wàccee vérifier est-ce que boobu ma nga fa ba léegi. voilà, gisoo ko fa, tu vois que ne affaire bi désactivé wu na te doo ko gisaat mukk tant nga duggoo ci site bi. c'est la même chose que site yi yëpp noonu ngay seen nii. site boo xam ne site yi yëpp da ngay fexe da ngay jël sa temps nga désactiver ko, parce que bu ma leen ko montré si vidéo bi yaakaar naa vidéo bi day gudd lool, doo am envie continuer ko. donc nii ngay def à chaque fois ngay désactiver, bu ko defee site yi yëpp dina mën a disparaître. donc loolu laa leen indi woon, yaakaar naa ne cette vidéo vous a plu. donc ñu ngi lay wax rek ngay wéy di abonné, mais aussi ngay bës cloche bi di def ay aimé di commenter, bu ko defee da nga mën a yokk dooley chaîne bi. merci, à la prochaine.